Coucou, hello méga, mes amis, c'est Rita paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne tey damay remercier sama waa jooju Maria Sin Mbay sa bige Maria Sin Mar waali nee naa la yow loo génnee day neex ñëpp daal di koy bëgg ndax sa xol dafa rafet daal di yaatu waaye tey damay wax ak maire yi nga xam ne ñoo nekk ci seen biir kër yi daal di fay nekk ak seeni ay goro nee naa la sa goro buñ la ko joxee doomu jàmbur la bu ko jàppee esclavage arrêtez esclavage de maison esclavage bi ci biir kër gi ñuy torturer jéeg ji nga xamante ne ñooy sëy nañ ko bàyyi da ngay yor sa doom dégg nga mu gis nit bëgg ko takk ko indi ko ci biir kër gi nga jàppee ko benn mbaam bëgg mu lay fóotal di la toggal di la raxasal di la defal lépp te yow nga yor sa ponkalum doom ci biir kër gi mu war laa mën a fóotal sa yére du la fóotal sa yére boo jugee bu la sa goro fóotalul nga toog fee di yàq daram naan moom de du ma fóotal moom de lu sama doom indi rek mu daal di koy aaki moo lekk ko lu tax du ko aaki moo lekk ka sa doom a ko gis bëgg ko yéen bàyyi leen sëy seen sëy ba pare bëgg a sëyu seen doom yi loolu mënul nekk arrêté nañu bàyyi esclavage ci biir kër yi ñu nekkee sénégalais yi li ñuy dund c'est hypocrite nañ ko wax nag te dee am na goro yoo xam ne dañoo soxor bon na bon lu leen seen goro monti defal ci àddina duñu génn ba gërëm ko duñu génn ba wax ka balaa maya dee ñu naan ñoo jur sa jëkkër yéen a jur seen jëkkër kay seen jëkkër gis ko ba seen doom gis ko ba génn ba gis ko bëgg ko mais ngeen mun ko jàppale waaye bu tëjoo bëgg intimité sax boo bëggee intimité sax tëjoog seen doom di waxtaan sax ñu ñëw di la déranger di fëgg bunta yeeg di dugg di seetlu loo xamante ne dencuñu ko fa yéen bàyyi leen ni ngeen mel bàyyi leen nit ñu sëy seen sëy nit boo sëyee sa sëy ba sa sëy jeex da ngay bàyyi nit ke mu sëyam yenn yi nag soxor la man Sénégal ni ñuy sëyee metti na ma dañ lay jàpp di la torturer ñenn ñi dañuy yeewu fajar jël seen paan dem jaayi jën ñi jaayi mango ñi jaayi mandari ñi jaayi leneen ak neneen bu ñu ñëwee yow xanaa nga am xel sax nga ne sa doom demal togg añ ba waaye yaay ñëw togg añ ba toggal leen añ yàq añ ba raxas ndab ya boo raxasee ndab ya yaa nga ca reer ba nekk di kurti ba bu guddi jotee doo munal sa jëkkër dara tey lépp seen goro yee leen ko yebee yéen bàyyi leen nit ñi ñu sëy seen sëy tamit munoo sëy sab sëy ba pare bëgg a sëyu jàmbur tey moom samay wax du neex ndax man ni ma gisee jéeg ji di sëyee nii dafa metti torop buñ jugee seen jëkkër yi duñu leen jox lu mot lu ñu jaay yokk ca bari sutura jigéen ñëpp dañuy sutura la ñuy dawee te góor gu ci amastut balaa maa dee ñu yorastut dem di takki ñaareel yoruñu duuli mbaam yow di yut di la te balaa maa dee ñu yorastut dem di takki ñaareel yoruñu duuli mbaam yow di yut di la te ngay yootuy gàmb yéen dee leen defal seen jabar yi te yërëm leen te ngeen bàyyi seen nday yi di leen jaxaseeg seen jabar yi ngeen di ko nangu tey sama vidéo du neex de ndax jigéen ñi li ñuy daj ci biir kër yi dafa metti am na jigéen ñoo xam ne dañ leen di torturer fa la ñuy jaare amee guwaat ndax la naqar ak torturer nga defal leen lu baax duñ ko gis am na goro yu tàng xol yoo xamante ne bu ñu génnee nag di yàq sa der bu ñu demee di la liggéey nga war faa jur njaboot sax doo ko fa jur ñu lay liggéey di la def lu nekk yéen bàyyi leen ni ngeen mel mënu leen sëy seen sëy ba seen sëy jeex ngeen bëgg a sëy seen sëyu doom yi tey samay chroniqueur ci loolu la doon wax bu kàddu yi ñaawee nag ngeen jéggal ma waaye li ma gis ci dëkk bi doy na waar te ëpp na I love you so much thank you